su ko defee bég bi nga xamante ni Baye Niass radiyallahu anhu mu ngi koy wax nag mooy ne doomu aadama dafa war di bég si yàlla mi nga xamante ni mooy joxe xewal gi. ndax bég si yàlla mi nga xamante ni moo joxe xewal comme niñ koy faral di waxee léegi daf lay delloo si nga bañ a gis sa bopp si xewal gi. su fekkee ne xewal yegsi na si yow nga daal di bég si yàlla léegi bég si yàlla boobu moo lay delloo si nga bañ a gis sa bopp si xewal gi, waaye itam moo lay delloo si nga bañ a jël xewal gi di ko soppandi si lu gërëm lu borom bi subhaanahu wa taala. kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la. yaa qutbu yaa xawsu yaa mawlaaya yaa wazaro yaa muntaga amali billahi yaa Babakar Si yaa qutbu yaa xawsu yaa mawlaaya yaa wazaro yaa muntaga amale billahi soppe Sëñ Babakar yi ci Cheikh yaa wali yaa sulki fi xaali muhawilahu illa sadadi falaya. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. bismillahi rahmaani rahimi alhamdulillahi allazi xalaqal insana min nutfatin suma jaxallahu mutqatan xalaqatan fa kasawna hizaman lahman suma jaxallahu karimun muhammadiyatan suma salatu wasalaamu sarmadan ala nabiyil mustafa al muxtaari allazi madahahu Cheikhu Ibrahima Ñas al-Kawlaxi saaxibil faydati tijaani qaala ilayka wa ila farakaibu lam tasir lisaaniya talqun fika wal kullu nuwama nabiyun bihil huda wa tuqa wa radiyallahu han kaasifil hijaabi qutbul fardi fil kawni ahmada ibnu muhammada at-tijaani allazi qaala seydi tayib sufiyaani anna cheikhu tijaani qaala taati faydatun ala ashaabi hatta yadxula naasu fi tariqatina afwajan taati hazihi lfaydatu wannaasu fi xaayati ma yakunuuna min addiiqi wa siddati mahna alqawlu huwa anna annaasu sayakunuuna fi jahlin hamiqin wa jaa alfaydu liyuniruhum ila alhuda wa ila sirati alhazizi alhamidi wa radiyallahu an warisa siri xadmi tijani allazi madahahu madihan kabiran wa xaala hinda wiladatihi walida almajdu walhula min jadidin alfu marha wa ya lahu min walidin walida alxayru walhuda wa talasa kullu hamin wa kullu hawlin adidin innahu yawmu farhin wa sururin wa ibtihaajin kama huwa yawmu xiirin seyqana seyqul islami alxaaji Ibrahima Ñas saaxibil faydati tijaani allazi warasa siru xadmi tijaani fi zahirin wa batini bila sakkin wala raybin mumidu tijaani fi hasrina wa hatta ilal abadi wa haza qudratu min allahi azza wa jalla fi jamihil ahwali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bokki groupe Dahira Aynu Rahmati bu Kër Saalum Diané su ko defee ñoo ngi nuyu waa groupe bi yëpp
ku si nekk sa tur ak sa jëmm si nuyoo bi gën a tedd muy asalaamualeykum wa rahmatullah. su ko defee ñu ngi sant yàlla bu baax di julli si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye itam di ndokkeel sunu sëriñ ba di Maulana Seydi Ahmad Tidiane mi nga xam ne mooy ilimaanu tariqa Tidiane léegi ba tey di ndokkeel sunu sëriñ bi di Maulana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass Baye mi nga xam ne mooy borom faydu muy alfaydatu Tidianiya. su ko defee di wax ne tey dañoo dellusiwaat yéen si continuer tafsir si téere Maulana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass borom faydu Tidiane ngeen ànd si ak seen mbokk Baye Babacar Diané borom ruuxul adab. su ko defee bu ñu ñëwee si téere bi di ruuxul adab da ngay gis ne Baye Niass radiyallahu anhu mu ngi fi joxe ay ndénkaane yi nga xamante ni moom lañ bëgg di jàngale si téere bi. su ko defee ñu toll entre verset 37 ba verset 40 léegi di si def ay leeral ay détails yoo xamante ni dafa aju si dégg-dégg yoo xamante ni ñu ngi koy am si verset yi mu nekk dégg-dégg yoo xamante ni dafay valoriser jikko ju rafet muy jikkoy doomu aadama naka la war a comporté woo muy digganteem ak mbokkam waaye itam naka la war a comporté woo digganteem ak boppam naka noonu naka la war a comporté woo digganteem ak boromam subhaanahu wa taala. su ko defee mu nekk koo xamante ni dafay rafetal ñetti diggante yi dafay matal wareefam si ñetti relation yooyu. kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la. su ko defee bu ñëwee entre verset 37 ba verset 40 moom Baye Niass radiyallahu anhu mu ne laa tafraxan bi anhu min unhimta wafrax bi man anxama in xaqalta fa kullu nexmatin tazulu duna man asda fa zakal baaxi fi kulli zaman laa taxqiranna musliman laa tazkura xayba imrihin wal xaybu minka qad yura fa rubba zi timrayni axbara walaw axsama bil mawla abara qad rawaw. verset 37 mu Mawlana Cheikh al Islam mu ne laa tafraxan bi anhu min unhimta wafrax bi man anxama in xaqalta. verset 38 mu ne fa kullu nexmatin tazulu duna man asda fa zakal baaqi fi kulli zaman. verset 39 mu ne laa taxqiranna musliman laa tazkura xayba imrihin wal xaybu minka qad yura. verset 40 mu Mawlana Cheikh al Islam borom faydu Tidiane bi mu ne fa rubba zi timrayni axbara walaw axsama bil mawla abara qad rawaw. kon ñeenti verset yooyu la comme niñ koy faral di firé. bu ñëwee verset 37 Baye Niass radiyallahu anhu mu ne laa tafraxan bi anhu min unhimta wafrax bi man anxama in xaqalta. nee na laa tafraxan nee na bul bég mukk bi anhu min ngir ay xewal unhimta yoo xamante ni xewaleef na la ko bul di bég si xewal yàlla yi. wafrax na nga bég bi man anxama saka xewalee na muy borom bi subhaanahu wa taala in xaqalta ndem am nga xel. su ko defee bég bi nga xamante ni Baye Niass radiyallahu anhu mu ngi koy wax nag mooy ne doomu aadama dafa war di bég si yàlla mi nga xamante ni mooy joxe xewal gi. ndax bég si yàlla mi nga xamante ni moo joxe xewal comme niñ koy faral di waxee léegi daf lay delloo si nga bañ a gis sa bopp si xewal gi. su fekkee ne xewal yegsi na si yow nga daal di bég si yàlla léegi bég si yàlla boobu moo lay delloo si nga bañ a gis sa bopp si xewal gi waaye itam moo lay delloo si nga bañ a jël xewal gi di ko soppandi si lu gërëm lu borom bi subhaanahu wa taala. kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la. kon dénkaane la boo xamante ni dafay saafara si nit ki maanaam li nga xamante ni mooy fàtte yàlla si xewal goo xamante ni yàlla da koo jox jaamam. jaam bi su fàtte yàlla ginnaaw bi ko yàlla joxe xewal loolu mën nay waral mu gis boppam si xewal gi waaye itam mën nay waral muy jëfandikoo xewal gi si loo xamante ni dafay dëppoo ak lu yàlla tere subhaanahu wa taala yàlla nañ si yàlla musal. kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la.
ba tey biñ continuer verset 38 bàyyi Ñas radiyallahu anhu mu ne fa kullu nihmatin tazulu duna man asda fa zakal baqi fi kulli zaman nee na fa kullu nihmatin nee na bépp xewal tazulu mën naa dañ mooy dafay jeex duna man asda lu mooy naka ko yoor muy borom bi subhanahu wa taala fa zaka kooku mu yàlla subhanahu wa taala al baqi mooy aji des ji fi kulli zaman si bépp jamono yàlla moom mooy ki nga xamante ni du jeex waaye itam du jeexal waaye itam bépp xewal boo xamante ni moom yàlla mu ngi koy jox doomu aadama xewal boobu noonu dafay mën a jeex su ko defee nga des ak sa borom mu des nag ginnaaw ba nga xamee ne xewal yi dañuy jeex kon li war si yow mooy xewal yooyu noonu nga bañ see caalit nga bañ see yëg sa bopp waaye itam nga bañ di ko soppandi si loo xamante ni gërëm loolu borom bi subhanahu wa taala ndax bu xewal bi jeexee nga des ak yàlla subhanahu wa taala te yàlla moom mooy ki nga xamante ni moom moo am may pour joxe comme moo am may pour joxe nag su la joxee may googu noonu na nga si gis borom bi subhanahu wa taala ngir su may gi jeexee yàlla mooy ki nga xamante ni moo lay joxaat ngir sa modestie ngir sa dellu si moom borom bi subhanahu wa taala kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la kon li waral jaam bi warul di caalit si may yàlla yi li waral jaam bi warul di gis boppam si may yàlla yi subhanahu wa taala mooy ne may yàlla yi dañuy jeex waaw may la yoo xamante ni mën nañoo jeex comme mën nañoo jeex kon nekkal koo xamante ni da ngay dellu si yàlla toujours bu la may këf ba nga gis sa bopp bu la may këf ba nga nekk koo xamante ni da ngay bew kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la su ko defee mu continuer ak ñun ba tey verset 39 moom bàyyi ne saradelaano borom faydu bi mu ne laa taxqiranna musliman laa taskura xayba imrihin wal xaybu min ka xat yura nee na laa taxqiranna nee na bul xeeb mukk musliman ab julit laa taskura bul tudd itam xayba imrihin aybu as nit bul di tudd aybu nit ñi wal xaybu ndax ayib si boppam de min ka xat yura mëneef nañ koo gis yow koo xamante ni da nga am cawarte si di tudd aybu nit ñi ngir xeebu leen kooku de mën nañoo gis si moom ayib te ayib bi nga xamante ni moom force ñu gis ko si moom mooy ne daal jëwkat la léegi nag kuy bëgg di jëw nit ñi ku nekk ngir xeeblu nit ñi kooku suñ ko xoolee dañuy gis si moom ayib te ayib bi mooy ne moom jëwkat la maanaam moom moo wane boppam kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la mu ne laa taskura xayba imrihin nee na bul tudd ayibu astam as nit wal xaybu min ka xat yura ayib mën nañ koo gis yow léegi mu ngi lay wax lenn si war a tax doo tudd ayibu nit ñi mu ne fa rubazi timray ne axbara walaw axsama bil mawla abara xadara waw nee na bëri na waajoo xam ne borom ñaari sagar la donte dafa gëñoon si borom bi subhanahu wa taala yàlla dafay dëggal lam bëgg maanaam bëri na koo xamante ni borom ñaari sagar la nekk di aji pënd donte dafa ñaan yàlla benn mbir yàlla dafay daal di accepter ñaan bi dafay daal di nangu loolu waa ji bëgg donte waa ji dafa sol ay yére yu xotteeku donte waa ji ku ñàkk la kon mu ngi la bëgg a wan ne doomu aadama foo dajee moom amal si moom ormo amal si moom considération léegi donte dafa am waaye itam donte dafa nekk koo xamante ni dafa néew doole mooy ne ku pauvre la ndax yàlla suñu borom subhanahu wa taala mooy ki nga xamante ni danay xaritoo ak ñi am waaye itam danay xaritoo ak ñi ñàkk léegi yàlla xaritoo ak jaamam loolu dépendre si am ak ñàkk léegi dafa dépendre si jàmm boo xamante ni dafa teg tànkam si li yàlla bëgg waaye itam teggi tànkam si li nga xamante ni borom bi subhanahu wa taala moo ko tere kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la kon mbokk yi xeebel baaxut waaye itam di tudd ayibu nit ñi ngir sa bànneexu bakkan loolu baaxut ndax doomu aadama yëpp yàlla moo leen boole njaboote su ko defee nag ñu toll si premier point bi mooy lan mooy bég si xewal fàtte yàlla subhanahu wa taala nga xamante ni mooy point bu njëkk bi si biir juróom-benn point yi nga xamante ni moom leen tànnoon pour waxtaanee ko si entre parenthèse bi léegi point bu njëkk bi mooy lan mooy bég si xewal fàtte yàlla subhanahu wa taala loolu nag léegi pour ñu jàngale ko
mu am ay xewal yoo xamante ni yàlla suñ borom subhanahu wa taala moo koy jox doomu aadama te doomu aadama mën see wane bew daal di fàtte yàlla mi nga xamante ni moo ko jox xewal gi. bokk na ci xewal yooyu muy wérgu yaram ak kàttanu jëmm ak alal ak xam-xam ak nguur ak àndoo bu rafet mooy mbokk yu ànd loolu tamit bokk na ci xewal yi nga xamante ni yàlla suñ borom subhanahu wa taala moom dana koy jox doomu aadama. maanaam wérgu yaram la kàttanu jëmm maanaam kàttan gi nga xam ne mooy nekk ci nit ak alal mooy am léegi xam-xam mooy li nit ki di xam nga xamante ni daf koy amal njëriñ muy ci dundam ak nguur waaw ak àndoo bu rafet te mooy mbokk yu ànd yi daal ay xewal la yoo xamante ni yàlla suñ borom subhanahu wa taala moom dana koy jox doomu aadama waaye itam mu nekk ay xewal yoo xamante ni léegi doomu aadama mën na see gis boppam su fekkee ne dafa fàtte yàlla ci xewal yi. léegi nag ci dars bi weesu ñu ngi doon waxtaanee wér gu yaram naka la ci nit mënee wane as beew su fekkee ne dafa fàtte yàlla waaye nag léegi darsu tay bi ñu tànn alal ak xam-xam nekk ñaari xewal yoo xamante ni yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo koy jox doomu aadama waaye itam nekk itam xewal yoo xamante ni maanaam nit mën na see wane beew su fekkee ne dafa fàtte yàlla. su ko defee loolu la ñuy ñëw expliquer maanaam naka la nit mënee wane as beew ci alal su fekkee ne maanaam dafa fàtte yàlla ci alal jum am naka la nit mënee wane as beew ci xam-xam su fekkee ne dafa fàtte yàlla ci xam-xam bi mu am ak naka la ñuy moytoo loolu su ko defee xewal yooyu suñ ko waxtaanee su ko defee dina leeral ndénkaane bi nga xamante ni moom Mawlana Cheikh al Islam borom faydu bi joxe na ko ne laa tafraxan bi anhumin unhimta wafrax bi man an xama in xaqalta bul bég mukk ngir ay xewal yoo xamante ni yàlla xewalal na la ko waaye na nga bég ci yàlla mi nga xamante ni moo joxe xewal gi dem am nga xel kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la su ko defee ngeen ànd ci ak seen mbokk di Baye Babacar Diané borom ruuxul adab bismillah alhamdulillah su ko defee ñu ngi ndokkeel bu baax mbokki groupe daayira Aynu Rahmati bu Kër Saalum Diané su ko defee ba tey ñoo ngi yéen ci continuer tafsir ci téere Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass Baye mi nga xam ne mooy borom faydu ngeen ànd ci ak seen mbokk di Baye Babacar Diané borom ruuxul adab bu ñu ñëwee ci ñaari point yooyu muy alal ak xam-xam pour jàngale naka la nit mënee bég ci xewal fàtte yàlla ak naka la ñuy moytoo loolu da ngay gis ne bu ñu jëlee alal mooy ne nit ki su ko yàlla dénkee alal warul see gis boppam waaye daf ci war a gis yàlla subhanahu wa taala léegi te gis sa bopp ci alal bokk na ci li koy firndeel mooy nit koo xamante ni bi ko yàlla joxe alal dafa sukkandiku ci alal ji ngir ñaawal mbaa xas ku amul alal maanaam ku ko yàlla xeñ ngir doy dal ko kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la léegi bu ñu seetloo à chaque fois bu ñuy jàngale beew ci xewal am li nga xamante ni léegi moom la ñuy njëkk a tànn mooy xaste ak ñaawale à chaque fois moom la ñuy ubbee ci xewal bu ñu mën a jël kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la loolu lekk daf leen di wan ne maanaam xaste ak ñaawale ngir doy dal doomu aadama loolu baaxul loolu jëf ju ñaaw la nu xewal mën a toll ci kanam nit ki warul ko yóbbee
muy xas di ñaawal ki nga xamante ni yàlla daf ko xañ xewal googu moom borom bi subhaanahu wa taala. su ko defee kon bokk na si liy firnde ne nit ki dafa bew si xewalu alal gi ko yàlla suñ borom subhaanahu wa taala jox mooy nit koo xamante ni bi ko yàlla joxe alal dafa sukkandiku si alal ji di ñaawal mbaa xas ku amul alal ngir doyadal ko. kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la. loolu su amee rek dafay tegtal ne kon borom alal boobu dafa bew si xewalu am alal gi ko borom bi subhanahu wa taala jox, waral mu si jëf bàkkaar yooyu di ñaawale ak xaste ngir doyadal ki nga xamante ni moo néew alal. kon mbokk yi ñaawale ak xaste baaxul, dafay tegtal bew, dafay wane ne nit ki dafa bew, dafa yëg boppam, dafa xeeb nit ñi. ba tey bu ñu continuer mooy ne bokk na si luy tegtal ne nit ki dafa bew si alal ju ko yàlla suñ borom subhanahu wa taala jox, mooy nit koo xamante ni bi ko yàlla joxe alal subhanahu wa taala dafa sukkandiku si alal ji ngir toroxal nawleem. maanaam toroxal nawleem nga xam ne mën nañoo jël misaal si nit kuy fay nit xaalis ngir mu jëlal ko bakkanu nawleem, mbaa ngir mu loral ko nawleem, mbaa ngir mu jël alalu nawleem si lu doonul dëgg ju yàlla suñ borom subhanahu wa taala nangu. loolu mbokk yi dafay tegtal beew, te suñ ko bëggee xam mën nañoo jël misaal si liggéeyante bi ak sakalante pexe mi. maanaam ngay liggéey nit ngir mu ñàkk bakkanam, ngay liggéey nit ngir mu am benn gàllankooru àdduna, ngay liggéey nit ngir alalam yàqu. loolu mbokk yi lu ñaaw la mbokk yi, yàlla nañ si yàlla musal. léegi ba tey sàkkalante pexe mi mooy koo xamante ni da nga am alal, jël sa alal di ko jox nit ngir mu faagagal la sa mbokk, mbaa ngir mu nangu alalu sa mbokk, mbaa ngir mu loral la sa mbokk. mbokk yi loolu jëf ju ñaawa ñaawa la, te su amee rek dafay tegtal ne kon borom alal bi nga xamante ni dafa financé alalam si façon bi dafa bew si alal ju ko sun borom subhanahu wa taala jox. kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la. kon boobu mooy deuxième bi nga xamante ni dafay tegtal ne nit ki dafa bew si alal ju ko sun borom subhanahu wa taala jox. mooy nit koo xam ne bi ko yàlla joxee alal dafa sukkandiku si alal ji ngir toroxal nawleem. nga xam ne mën nañu jël misaal si nit ku fay nit xaalis ngir mu jël bakkanu nawleem, mbaa ngir mu loral ko nawleem, mbaa ngir mu jël alalu nawleem. moo xam si côté liggéeyante la, moo xam si côté sàkkalante pexe comme niñ ko waxee. loolu su amee rek dafay tegtal ne kon borom alal boobu dafa bew si alal, si xéwalu alal gi ko sunu borom subhanahu wa taala jox, waral mu si jëf bàkkaar yooyu di liggéey nit ñi ak sàkkal nit ñi pexe ngir yàqal leen. mbokk yi loolu jëf ju ñaaw la, te dafay tegtal beew, yàlla nañ si yàlla musal. léegi ba tey bokk na si luy tegtal ne nit ki dafa beew si alal ju ko sunu borom subhanahu wa taala jox, mooy nit koo xamante ni bi ko yàlla sunu borom subhanahu wa taala joxe alal, dafa jël alal ji di ko financé si lu yàlla gërëmul, nga xamante ni mën nañoo jël misaal si nit koo xamante ni dafa jël xaalisam di si tabax barab bu ñuy moye yàlla subhanahu wa taala, lu si mel ni baar yi ak salle de soirée nga xamante ni dafay yombal naanum sàngara ak jaxasoo góor ak jigéen ak njaalo ak foom caaxaan. loolu su amee rek dafay tegtal ne kon borom alal boobu dafa bew si xéwalu am alal gi ko sunu borom subhanahu wa taala jox, waral mu siy jëf bàkkaar boobu di tabax barab bu ñuy moye yàlla subhanahu wa taala si naan sàngara, njaaloo ak jaxasoo góor ak jigéen ak foom caaxaan. ndax doomu aadama su amee xaalis, su amee alalam jooju daf ko war di investir si loo xamante ni moo dëppoo ak jaamu yàlla bi nga xamante ni ñoo ngi ko jàngale si islam bi. waaye su fekkee ne daf ko financé, daf ko investir si loo xamante ni dafa uute ak njàngalem islam, te mooy loo xamante ni dafay yombal mooy yàlla, dafay yombal bàkkaar, kon su ko defee loolu dafay tegtal ne borom alal boobu dafa bew si alal ji comme niñ ko waxee. kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la.
kon lii yëpp liñ ci bëgg mooy di leeral li nga xamante ni Baye Niass radiyallahu anhu borom faydu bi mu ngi ko wax ci verset 37 ne laa tafraxan bi an xumin unhimta wa farax bi man an xama in xaqalta nee na bul bég mukk ngir ay xéwal yoo xamante ni xéwaleef na la ko moom borom bi subhaanahu wa taala waaye na nga bég ci yàlla mi nga xamante ni moo wàccee xéwal gi ndem am nga xel. loolu nag c'est parce que jaam bi su bégee ci yàlla dafay waral mu jël xéwal gi daal di ci fuglu yàlla ba nga xamante ni fuglu yàlla boobu muy fuglu yàlla ci xéwal gi daf ko yóbbee mu bañ a yëg boppam, daf koy yóbbee mu bañ a sukkandiku ci xéwal gi bay xeeb mbokkam, waaye itam daf koy yóbbee mu bañ a sukkandiku ci xéwal gi di ko soppandi ci loo xamante ni yàlla da koo tere. kon lim lay jàngal moo ngi fuglu yàlla ci xéwal gi nga bég ci yàlla ngir nga mën a jëfandikoo xéwal gi ci anam boo xamante ni moo dëppoo ak nu yàlla gërëm subhaanahu wa taala. kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la. léegi ba tey bokk na ci luy tegtal ne nit ki dafa beew ci alal ju ko sunu borom subhaanahu wa taala jox mooy nit koo xamante ni bi ko yàlla sunu borom subhaanahu wa taala joxe alal dafa jël alal ji di ci taxawal foom caaxaan, maanaam foom caaxaan lu ci mel ni mooy soirée bal, lu ci mel ni concert musique nga xamante ni dafa yombal li nga xamante ni mooy jaxasoo góor ak jigéen, waaye itam dafa yombal li nga xamante ni mooy njaaloo. te mbokk yi njaaloo bàkkaar la boo xamante ni yàlla suñu borom subhanahu wa taala daf koo tere. njaaloo lu araam la, mu nekk loo xamante ni jëf ju ñaaw la te du war ci ab julit mu koy tiitaroo, mu nekk loo xamante ni julit daf koy def, ndax dafa bokk ci bàkkaar yi nga xamante ni dañoo nekk ay bàkkaar yu mag. kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la. kon boobu liñ ci namm mooy ne doomu aadama su ko yàlla joxe alal warul jël alal ji di ci taxawal foom caaxaan, foo moo xamante ni dafay yombal jaxasoo góor ak jigéen, dafay yombal li nga xamante ni mooy njaaloo. kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la. léegi ba tey bokk na ci luy tegtal ne nit ki dafa bew ci alal ju ko sunu borom subhaanahu wa taala jox mooy nit koo xamante ni bi ko yàlla joxe alal dafa bañ di dimbale néew doole yi, maanaam mu nekk koo xamante ni dafa nay ci néew doole yi ngir di leen dimbale, wala sax mu bañ di dundale ci yoonu yàlla subhaanahu wa taala. nga xam ne mën nañoo jël misaal ci borom alal buy naye dimbale néew doole yi ci alalam. léegi ak borom alal buy naye dugal xaalisam ci mbiru islaam, lu ci mel ni tabax juma ak tabax daara ak taxawal xew-xewu diine muy conférence yi ak gàmm yi. mbokk yi loolu su amee rek dafay tegtal ne kon borom alal boobu dafa bew ci xewalu alal gi ko sunu borom subhaanahu wa taala jox, waral mu ci jëf bàkkaar yooyu di naye dimbale néew doole yi ak naye dugal xaalisam ci mbiru islaam bi, ci mbir yi nga xamante ni dafay dundal islaam. mbokk yi kon loolu lu mat a bàyyi xel la. doomu aadama su amee alalam jooju mooy daf ci war di ci dimbale néew doole yi nga xamante ni ñu ngi koy dikkal, waaye itam daf ci war di dundale ci yoonu islaam bi nga xamante ni soxla na ko dimbale ci tabax juma, tabax daara ak taxawal xew-xewu diine ak dimbale ndaw ñi ci seeni njàng. kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la. loolu ba tey daf lay tegtal ne maanaam nay baaxul. nay dafay tegtal beew ci alal. doomu aadama su amee alal nay, loolu dafay tegtal ne kon moom dafa beew ci alal jooju, maanaam gisut yàlla ci alal ji waaye dafa gis boppam ci alal ji. kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la. loolu ba tey dafay leeral li nga xamante ni Baye Niass radiyallahu anhu mu ngi ko wax laa tafraxan bi an xumin unhimta wafrax bi man an xama in xaqalta. bul bég mukk ngir ay xewal yoo xamante ni yàlla jox na la ko, waaye na nga bég ci yàlla, na nga fàttaliku yàlla ci xewal gi ndem am nga xel. nee na fàttalikul yàlla ci xewal gi ngir nga mën a soppandi xewal gi ci loo xamante ni moo gërëm loo borom bi subhanahu wa taala, ngir nga bañ a yëg sa bopp. kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la. kon da ngay gis ne yooyu nga xamante ni moom leen tudd sànq nga xamante ni dafay tegtal beew ci alal, moom leen préparé woon pour jàngale naka la nit mën a bégee ci xéwalu alal daal di fàtte yàlla ak naka la ñuy moytoo loolu. kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la. léegi su ko defee ñu jàll ci xam-xam.
ñu jàll si xéwalu xam-xam pour wane naka la nit mënee bég si xéwal fàtte yàlla naka la nit mënee bég si xéwal fàtte yàlla ak naka la ñuy moytoo loolu mooy premier point bi ba tey buñ jëlee xéwalu xam-xam boobu mbokk yi pour waxtaanee loolu mooy ne nit ki su ko yàlla dénkee xam-xam warul see gis boppam waaye daf si war a gis yàlla te gis sa bopp si xam-xam bokk na si li koy firndeel mooy nit koo xam ne bi ko yàlla joxee xam-xam buy jariñ dafa sukkandiku si xam-xam bi ngir ñaawal mbaa xas ku ko yàlla sun borom subhanahu wa taala xeñ ba tey à chaque fois buñ jëlee benn xéwal dina njëkkee si ñaawale ak xaste ndax ay jëf yu ñaaw la nit su fekkee ne dafa sukkandiku si xéwal gum am di ñaawal di xas koo xamante ni yàlla da koo xañ xéwal googu waaye ñaawale bi mu jublu si maanaam doyadal ko ak xeblu ko su ko defee loolu mbokk yi jëf ju ñaaw la yàlla nañ si yàlla musal kon bokk na si luy tegtal ne nit ki dafa beew si xam-xam bu ko yàlla sun borom subhanahu wa taala jox mooy nit koo xamante ni bi ko yàlla joxee xam-xam buy jariñ dafa sukkandiku si xam-xam bi ngir ñaawal mbaa xas koo xamante ni yàlla daf ko xeñ xam-xam boobu lu si mel ni xam-xamu diine wala xam-xamu métier surtout xam-xamu diine wala xam-xamu métier nga xam ne mën nañoo jël misaal si jàngkatu daara buy xas mbaa ñaawal mbokk ndongu daaraam si ñàkk am xam-xam bi mu am maanaam di tiitaroo xam-xamam di ñaawal mbokk ndongo daaraam si ñàkk am xam-xam bi mu am loolu tamit dafay tegtal beew si jàngkatu daara boobu wala sax ñu jël misaal si jàngalekatu diine buy ñaawal mbaa xas mbokk jàngalekatam si ñàkk am xam-xam bi mu am loolu tamit dafay tegtal li nga xamante ni mooy yëg sa bopp ak yéem sa bopp dafay tegtal beew nit ki su la yàlla dénkee xam-xam buy jariñ moo xam xam-xamu diine la moo xam xam-xamu métier la sa xam-xam boobu warul la yóbbee ngay ñaawal di xas koo xamante ni yàlla sun borom subhanahu wa taala daf ko xeñ bala boog yaa ko ëppale kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la loolu su amee rek dafay tegtal ne kon borom xam-xam boobu dafa bew si xéwalu xam-xam bi ko sunu borom subhanahu wa taala jox moo xam xam-xamu diine la wala xam-xamu métier la kenn warul see sukkandiku ginnaaw bi la ko yàlla sun borom subhanahu wa taala joxe ngay ñaawal di xas ki nga xamante ni yàlla daf ko xeñ kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la léegi ba tey si xéwalu xam-xam boobu pour wane naka la nit mënee bég si xéwal fàtte yàlla ak naka la ñuy moytoo loolu laa tafraxan bi an xumin unhimta wafrax bi man an xama in xaqalta bul bég mukk ngir ay xéwal yoo xamante ni yàlla sun borom subhanahu wa taala xéwalal na la ko waaye na nga bég si yàlla mi nga xamante ni moo wàcce xéwal gi ñu toll mbokk yi si xam-xam léegi ba tey mbokk yi bokk na si luy tegtal ne nit ki dafa bew si xam-xam bu ko sunu borom subhanahu wa taala jox mooy nit koo xamante ni bi ko yàlla joxe xam-xam dafa sukkandiku si xam-xam boobu ngir toroxal nawleem mbokk yi loolu lu ñaaw a ñaaw la loolu nag suñu ko bëggee comprendre mën nañoo jël misaal si xam-xamu njabar ak xam-xamu gàllaaj maanaam xam-xamu njabar ak xam-xamu gàllaaj waaw nga xam ne mën nañoo jël misaal si nit kuy jëfandikoo xam-xamu njabar wala xam-xamu gàllaaj ngir nangu alalu nit mbaa ngir sànq nit si di ko liggéey ngir yàqal ko kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la mbaa ngir sànq nit si di ko liggéey ngir mu ñàkk bakkanam loolu tamit mbokk yi lu ñaaw a ñaaw la su fekkee ne teguwul si maanaam si ragal yàlla kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la kon luñ siy déggee mooy ne doomu aadama su fekkee ne dafa am xam-xam si xam-xam yi muy xam-xamu njabar ak xam-xamu gàllaaj xam-xamam boobu warul see wane beew ba waral mu si jëf bàkkaar yooyu di liggéey nit ñi ngir yàqal leen di liggéey nit ñi ngir nangu seeni alal di liggéey nit ñi ngir ñu ñàkk seeni bakkan mbokk yi loolu ñaaw a ñaaw la loolu su amee rek dafay tegtal ne kon borom xam-xam boobu dafa beew si xéwalu am xam-xam gi ko sunu borom subhanahu wa taala jox waral mu si jëf bàkkaar yooyu di nangu alalu nit ñi ak sànq nit ñi si di leen liggéey ngir yàqal leen si loo xamante ni
dëppoowul ak ragal yàlla subhaanahu wa taala, dëppoowul ak jikko ju baax, dëppoowul ak njàngaleem islam bu wér. kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la. kon loolu dafay tegtal beew si xam-xam, maanaam di jëfandikoo sa xam-xam ngir lor sa mbokk, di jëfandikoo xam-xamu gàllaaj mbaa xam-xamu njabar ngir nangu alalu sa mbokk, ngir sànq sa mbokk yi loolu ñaawa ñaaw la, yàlla nañ si yàlla musal. kon li am solo mooy su la yàlla dénkee xam-xam boobu nang si jiital yàlla, nang si wane ragal yàlla gu mat sëkk, nga xamante ni doo nekk ku bew. ba tey bokk na si luy tegtal ne nit kii dafa beew si xam-xam bu ko sunu borom subhanahu wa taala jox, mooy nit koo xamante ni bi ko yàlla joxee xam-xam buy jariñ, dafa denc xam-xam bi bañ koy jox ñi ko soxla di ko laajte ngir jariñu si. maanaam koo xamante ni yàlla suñ borom subhanahu wa taala moo la jox xam-xam buy jariñ, léegi xam-xam boobu nga am mbañeel si di ko jox ñi nga xamante ni soxla nañ ko di la ko laaj, te mu nekk xam-xam buy jariñ, lu si mel ne xam-xamu diine ak xam-xamu métier. kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la. maanaam lu ñu siy déggee mooy ne xam-xamu diine kenn warul koy am ba pare di si bañ a dimbale ñi nga xamante ni ñoo ko soxla di ko laaj. waaye itam xam-xamu métier kenn warul ko am ba pare di si bañ a dimbale, di si bañ a jox ñi nga xamante ni ñoo ko soxla di ko laajte. kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la. loolu su amee rek dafay tegtal ne kon borom xam-xam boobu dafa beew si xéwalu xam-xam bi ko sunu borom subhanahu wa taala jox, waral mu denc xam-xam bi bañ koy jox ñi nga xamante ni ñoo koy demande. kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la. loolu tamit ba tey pour ñu comprendre ko, muy denc xam-xam boobu mën nañoo jël misaal si borom xam-xamu diine boo xamante ni mbokkam da ko laaj masala si diine ji, mu di ko gàntal di ko jàndi, te fekk mu ngi xam laaj bi, waaye itam fekk amul benn ngànt si tontu ko. koo xamante ni yàlla dénk na la xam-xamu diine, sa mbokk di la laaj si diine ji, nga di ko jàndi, di ko doyadal, di ko gàntal, te fekk amoo ngànt si tontu ko. mbokk yi loolu lu ñaaw a ñaaw la. jikko la joo xamante ni doomu aadama su ko yàlla joxe xam-xam da see war a simmeeku, ndax jikko la ju ñaaw. naka noonu mbala borom xam-xamu métier bu mbokkam laaj mu gàntal ko daal di ko jàndi, fekk mu ngi xam laaj bi te amul ngànt si tontu ko. koo xamante ni am na xam-xamu métier, mbokkam di ko laaj, moo xam da koy jàngal, moo xam dafa jiite activité, su ñëwee di ko laaj mu gàntal ko daal di ko jàndi te fekk amul ngànt si tontu bi. loolu mbokk yi lu ñaaw a ñaaw la. loolu su amee rek dafay tegtal ne kon borom xam-xam boobu dafa beew si xam-xam bi nga xamante ni sunu borom subhanahu wa taala daf ko jox. kon yii ne lañ jël muy mandarga yoo xamante ni dañuy tegtal beew si xam-xam. ginnaaw biñ jëlee mandarga yi nga xamante ni dañuy tegtal beew si alal, kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la. waaw su ko defee kon tey ñu ngi leen indiloon alal ak xam-xam ngir jàngale li nga xamante ni Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass Baye borom faydu tijaan bi wax na ko si verset 37 ne laa tafraxan bi anhu min unhimta wa farax bi man anxama in xaqalta. bul bég mukk ngir ay xéwal yoo xamante ni xéwaleef na la ko moom borom bi subhanahu wa taala, waaye na nga bég si yàlla mi nga xam ne moo wàccee xéwal gi ndem am nga xel. kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la. léegi bég si yàlla nag mooy nga fàttaliku yàlla si xéwal gi. bég si yàlla mooy nga bañ a gis sa bopp si xéwal gi. bég si yàlla mooy nga bañ a beew si xéwal gi ba di jëfandikoo xéwal gi si loo xamante ni yàlla da koo tere. su beneen yoon nañu ñëw ak yéen si nguur ak àndoo, maanaam mbokk yu ànd, mu nekk ñaari xéwal yoo xamante ni itam doomu aadama su fekkee ne daf see gis boppam mën na see wane beew, te mooy su fekkee ne dafa fàtte yàlla si xéwal yooyu, muy nguur ak àndoo ak mbokk yu ànd. su fekkee ne nit ki yàlla jox na ko xéwal yooyu mu daal di si gis boppam, su ko defee mën na see wane beew. su ko defee su beneen yoonee si ñaar yooyu la ñuy ñëw ak yéen. su ko defee kon tey li leen andi loon léegi ki leen ko doon defal di seen mbokk Baye Babacar Diané borom ruuxul adab. lu si baax ñu xam ne si tëbbëg Mawlana Cheikh al Islam la Alaaji Ibrahima Niass Baye borom faydu tijaan bi, waaye itam lu si desee leer ñu xam ne si ñun la.
assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. بأم شيخ لمن يا قدوتي شيخ يا إمامي حذوتي وملاذي كعبة الحج للمحتاج حجر إن الإغاثة فيك البعد يسرعها تعزيم خاطرك عند في أم شيخ لمن يا قدوتي شيخ يا إمامي حذوتي وملاذي كعبة الحج للمحتاج الأمين لخيك الشيخ لم يبكي باك